asalaamaaleykum mbokk internet yi ñu ngi leen di char bu baax a baax di leen wax ngeen dal jàmm sur sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la nga abonné nga activé cloche bi bu leen ko di fàtte nag di like vraiment c'est très important. xibaar ñu tàmbaleek ak li nga xam mooy jeu africain benn Gana moo koy dalloo jàpp leen suñ gayndeekat ñoom ñooy mujj gàddu la nga xam mooy médaille de bronze bi ginnaaw gi kat ba ñu daanee Congo Brazza nag ñaari bal ci dara ki nga xam mooy Idrissa Gueye moo lakk caaki de même que Alassane Niang dugal ñaareelu bi boobee ek ñi ngi fësal ci kayitu xibaar yi Vinicius Junior mooy takk numéro 7 bi ci Brésil. jàpp leen Roberto Martinez moom même yoroon na fi Belgique actuellement mi ngi foofee ca Portugal di wane bopp ak résultat yu baaxam ndax 11 victoire ci 11 match kat yi mu joto diriger kat waa Portugal et que nag 9 clean sheet mooy que ci jonte yooyu yëpp 9 match yi kenn mënu ko dugal. Nigéria mujjee daan équipe benn mooy Ghana ñaari bal ci benn et que nag gulet depuis atum 2006 Nigéria mën a daan les Black Stars. Mali jaar ci kaw Mauritanie ñaari bal ci dara ek Libye mooy mujjee daan pays bi ngeen mooy Burkina Faso ek ñi ngi fësal Maroc mooy jaar ci kaw Angola benn bal ci dara. Brahim Diaz voilà ma rappelle que moom doxoon na avec le Royaume Sérifin ses premières minutes. Espagne Colombie moo koy daan benn bal ci dara ek guleen nag Colombie daan Espagne ci seen ab taarix. Pau Cubarsí moom jot na jogante kon ginnaaw gi ay minutam yooyee kat jeune catalan boobee âgé seulement de 17 ans 2 mois kon prodige bu Barcelone boobee baat na record bu Sergio Ramos bi nga amoon na 18 ans moom naan doxal avec la Roja kon ki nga mooy Cubarsí mooy doon le plus jeune défenseur mu sol mooy bu équipe nationale bu Espagne. France comme niñ ko fasale jour yi nga xam ne dañuy woor seen équipe nationale may ñu leen jàmbur ndax voilà nag dañ leen ko wala boog utiliser wu ñu leen ci noonu kenn mooy Demba Ba mi ngi ñaawlu loolee bu baax a baax ba jàpp leen bu baax Pau FC bu ngi soxandikoo ci kayitu xibaar yi ki ngeen mooy Massiré Sylla un jeune milieu terrain défensif de 19 ans mu jugee ca Jàmbaar utale na ca club boobee di Pau Kimmich ci ëllëgëm ca Bayern mu ne nag 1 an de contrat moo ko desee li nga xam ne nag moom lay doxalee ak clubam boobee mooy que mu resté positif ki des ci contrat ak ñi ngi xaar bu baax seen nouvel entraîneur boobee utali fa ñu dalal ko bu baax a baax. Kylian Mbappé nag ci rumeur yi am ñu ngi koy fësal naan dafa sey ci Real mu ne nag voilà pour l'instant mënugul wax dara ci fànn boobee waaye li leer ba leer voilà nag ci ëllëgëm dinañ ci xam dara voilà dans les prochains mois et que nag ci li nga xam mooy jeux olympiques yi mu ne nag loolee lu ko neex lool la nag mu dem fekk ci équipe bu Thierry Henry bi ndax ca dëkkam ñoo ko organisé waaye nag bu fekkee nag voilà nag am na ñi nga xam ne ñi ngi ci ginnaaw ne voilà nag duñ ko autorisé mu doxal ci compétition yooyu nag moom mënu ci dara. agent bu Enrique Pena bi nga xam ne Real moo ko jënd jàppale nag mu ne Chelsea nag voilà ñoom ñoo njëkkoon ñëw ci doom brésilien boobee waaye koppar yi nga xam ne club boobee di Palmeiras moo la doon sàkku waa Chelsea lank ndaare dañ ko teg Real dama ñëw hésité wul benn yoon ñëw teg koppar yooyu jënd le jeune prodige ek nag Real mbébét bi nga xam ne am nañ ko buñ soxandikoo ci kàddu moom mi mooy agent bu Enrique mu ne nag voilà nag li nga xam ne Barça defoon na ko ci Neymar voilà nag ñu jënd crack boobee ñoom crack bu juddu voilà foofee ci Brésil dinañ xëcc ko pour mën ko dalal seen ab club. Barça bi nga xam ne ñu ngi fësal ci këru xibaar yi voilà nag buñ mayu dinañ dalloo benn coach bu bees ek ñu ngi lim tur bi nga mooy Hansi Flick bi nga yoroon na Bayern de même que Allemagne la mujjee bawoo bañ ko dàqee foofee ñu ngi fësal ne kat kii nga ne mooy Laporta indi na ci ay leeral mu ne nag bu fekkee Xavi dafa jël ndogal dafay bawoo voilà nag mën nañ seeti ay pexe xool ba xam kan moo koy ut waaye nag li leer ba leer mooy que Xavi kat voilà ñi ngi xaat ba xam fan lay taxawee ek ñi ngi fësal ne kii nga xam ne moom mooy Laporta mu ne kat ñu gàdde ka nga xam ne moom mooy araw xoolu leen neex lool la Bayern naam kat voilà ñu ngi doon wax ne dafa def benn offre pour jeune wala boog pour défense éduqué boobee. kat Barça dafa am jafe-jafe ci wàllum koppar mu ne kat weddi na loolee bam set wicc mu ne Afrique kat voilà nag lépp kat mi ngi teguwaat ci yoon. Barça seen bébé mooy ñu gàdday João Félix Diario Sport moo fësal xibaar boobee. waa Japon dañoo tuumaal ka nga xam ne mooy André Iniesta kat moom dafa lank ndaare du fay la nga xam ne mooy ay impôt kon trésor japonais bi ñëw fësal loolee mooy que woon wala amee na leen lu mat 580 millions de yens ci seen ay koppar
Koppé moo fësal xibaar boobee. Gareth Southgate nag ñi ngi fësal ay rumeur naan kat dafay utali foofee ca Manchester United mu remplacer Erik ten Hag waaye Fabrizio Romano ci kàddoom wala boog ki nga mooy Gareth Southgate ci ay kàddoom mu nekkat voilà actuellement ñuy wax loole mu nekkat loole benn manque de respect dëgg la nag ca néerlandais boobee di Erik ten Hag moom nag actuellement nag mi ngi avec les Three Lions foofee ca Angleterre ek kii nga xam ne mooy Harry Kane leeral na ne moom gaañu nag la fa ñëwee jàpp leen gaañu boobee mi ngi koy amee ca Bayern seen jonte bi ñu doon amal contre Darmstadt. ñu wéyale xibaar yi nag jeexalee ko suñ jonte bi nga moom la ñu doon amal contre waa Gabon suñ gaynde nag wane ci voilà nag xarkana bu bees tax avec des jeunes joueurs Aliou Cissé fi ñu ko doon xaaree wane na ko bu baax a baax voilà lii dong la ñuy xaar ci moom nag naam élimination bi lu metti woon ñu bari la waaye ay joueurs lu ci mel ni Boulaye Dia mu ngi koy indi ndimbal ginnaaw gi jonte bi mu ne voilà nag buñ tegee la nga xam ne mooy ay résultats yu Aliou Cissé voilà résultats yi ñoom ñooy wax kon loolee mooy tax ñoom dañuy am wóolute kat mu doon seen coach et que ci performance yi am suñ gaynde amal nañ ko nag dañ ko tàmbali avec l'homme du match benn mooy Mikayil Ngor Faye ñu bëri jàpp nañ voilà nag Barça ñu ngi suivre performance yi ne wane na ko moom mi nga am mi ngi ci Barça bi waaye nag voilà talent am nag dépassé na nag muy doxal ci réserve bu Barça nag club yu mag a mag ñëwoon nañ pour mën ko daloo Barça gàntale lu ci mën ni Lens tegoon na 9 millions d'euros ñu bañ waaye jàpp leen nag voilà nag pour un jeune joueur bi bëgg na évoluer fekkee Barça voilà nag bëgg na la tëggal ay ndëgg sërëx li gën agent boobee ñu def liggéey bu war bu ko defee ñu utali ci Allemagne ndax kat voilà nag pas mal de jeunes joueurs kat seen évolution fa lay gën a mucc ay pour rappel dootum mi ngoon ci ginnaaw kon match bi nga xam ne def na ko nag voilà en parallélisme kon match bu rëy la nag face au Gabonais et que li ñu wax mooy que des jeunes joueurs yam dañuy découvrir le haut niveau duñu am voilà benn complexe et que voilà nag il s'est libéré une première nag mu wane boppam kon loolee voilà nag benn mental de fer dëgg nag lañ ñemeeku ci pensionnaire bu jàmbaar boobee di doxal ca Barcelone vraiment avec un but somptueux à dire kii nga mooy Fodé Ballo-Touré peut dire adieu à cette sélection amul temps de jeu ca clubam kon mën nañ compter ci ki nga xam ne mooy Mikayil Ngor Faye bi nga xam ne c'est un défenseur polyvalent. qualité yi nga xam ne mën nañ ko jàpp ci moom mooy que voilà des relances très propres avec ses 2 pieds et que du may dara ay adversaire am et que dafay anticiper nag voilà boog yu mucc dafay def une bonne anticipation comme ni nga wax une bonne lecture de jeu et que voilà couper des trajectoires voilà nag ci contre yi nga xam ne équipe adverse bi dina ko amal vraiment vu de sa taille vraiment nag rien à dire à ce jeune joueur bi nga xam ne vraiment il nous a tous éblouis et que moom mu dem match bu rëy waaye aussi que dire de Seydou Sano 19 ans moom mi nga xam ne doxal na ci équipe bi nday lu ci mën ni U20 voilà nag mu def match bi nga xam ne moom la ñu xaar ci moom naam voilà nag il était un peu crispé voilà nag à un certain moment waaye que dire de son tacle bi nga xam ne tacle raseuse devant l'attaquant gabonais rien que tacle boobu amul woon tey mën nañoo gabonais yi mën nañ dugal ci match bi ñu am le but égalisateur. kon vraiment il faut saluer cette belle victoire et que ça continue ndax Sénégal voilà nag foofu dong la ñuy xaar kat ki nga xam ne mooy Aliou Cissé mu mettre voilà la jeunesse naam kat mënuñu seppi kat ñi nga xam ne ñooy cadre yi ndax voilà nag xale buy dem soxla na kat mag di ko xelal ek kat nag discours boobee la Kalidou Koulibaly nag ñaax leen ko kat ci adversaire ñoom ñi nga xam ne njëkk nañ leen ci tañeet bi voilà nag ñu wax leen ne porte la mooy l'équipe nationale du Sénégal du lu yomb waaye nag nañu libéré bu ñu am benn pression doxal ci biir terrain bi ek loolee lañ wane. kon dans l'ensemble mën nañu wax voilà nag c'est positif avec des changements ci ñaareelu mi-temps bi voilà 6 changements et que titre de Dion Lobisson rentré a été payant voilà nag sur les comptes pressing voilà il a été présent Zolbo Almeria Bobé peut-être mën nañu Bamba Dieng voilà nag il fallait être plus décisif voilà ci ay bal yi nga xam ne jox nañ ko voilà nag jox nañ ko l'occasion il fallait voilà se montrer de même que Nicolas Jackson bi nga xam ne aussi raté na occasion yu bëri naam aussi dugal nañ tubaab bi waaye occasion yi nga xam ne raté nañ ko nag bëri na et à l'occurrence Lamine Camara bi nga xam ne voilà nag dañ ko pardonné am na bi nga xam ne voilà nag ci première action bi il fallait vraiment frapper dans le but mais au lieu de faire une passe à Bamba Dieng passe ba ëpp ñaareelu bal ba bu laajee servir ko voilà nag benn bal mucc ay voilà nag mu vandagé ko naawal ko kon ki nga xam ne mooy aussi Lamine Camara vraiment nag il nous a pas habitué à faire ces genres de prestations waaye comme on le dit voilà match d'amical voilà nag foofee lañ mën a joyanti mbir yi
kon voilà nag nañu ressaisir laata si njoonte bi ñu war a amal contre Bénin et que ka nga xam mooy Amady Diouf bokkoon ci feuille de match bi comme ni nga wax mooy que ñu bëri jàpp nañ ne c'est une manière mu ñëw voilà ci tanière bi mu xam voilà nag lan moo fa xew voilà nag comme ni nga mooy que voilà nag ton heure de gloire viendra et que pourquoi pas contre Bénin kat mu bokk ca ñi nga xam ne dinañ doxal ci joŋante boobee et que amal nañ clean sheet aussi ce qu'il faut souligner Mourinho avec ses relances c'est un régal rien à dire pour le portier de Clermont Foot kon gaañu yembale foofee xibaar yi di leen jaajëfal ba beneen yoon sur Sport 221.